Rewmi 24 TV. doy na war trop vraiment lii moom nguur gi ñoom ñoo ci war a jël ay machine nguur gu bees gi yalwaankat yi bari nañu lool ci kaw télé bi te boo leen xoolee doo xam sax ban réew lañ jógee Sénégalais yi defuñu ko c'est très rare ngay gis Sénégalais bi yalwaan Sénégalais boo gisee muy yalwaan ñàkk pexe rek daanaka ñi nga xam ne seen ay cër sax dafa manqué da ngay gis ne dañuy liggéey pour nga gis Sénégalais bi yalwaan bëriwul yalwaankat yi ëpp ci askan bi fi mu toll nii ñu leen di gis yaakaar nañ ci ay Sénégalais lañ ay awsa lañ yeneen yi ay ndereng lañ ñoom ñoo nekk di def yu mel nii bëgg a yàq réew mi ay tappale kese nit koo xam ne sa benn cër manqué wu la dara manqué wu la nga war a mën a liggéey pour développer sa bopp mais ci ay tappale ak i njuuj njaaj nga bëgg a def ba dundal sa bopp dundal sa njaboot ngeen gis waa ji xam ne dara manqué wu ko magum jëm muy jël loxo yi di ko takk di yelwaan ngir bëgg ñu sarax ko te boo xoolee sax déggul wolof bu baax Sénégal doon dëkk boo xam ne fu waay jógee dugg fu waay jógee dugg ñuy fanaan ci mbedd yi ak yelwaan mu leen neexee di saw ci kaw yoon yi di fa gaanuwaay di fa def lépp di fa fanaan def fa ay mbaar askan bi di ko gis te mënuñ ci dara jot na nag gouvernement bi vraiment jàppale askan bi ci li nga xam ne jamono yi mi ngi daw Sénégal ndax lii jamalewul réew kanam benn yoon.